mbokk internet yi ñu ngi leen di char bu baax a baax di leen wax ngeen dal jàmm sur sport 221 kuy gan ci page bi ñu ñaan la nga abonné nga activer cloche bi bu leen ko di fàtte di liker vraiment c'est très important bu leen neexee aussi di bàyyi seeni ay commentaires. xibaar yi dañ koy tàmbalee coow li nga xam ne fësaloon naa ko ci ay bés yu génn USM Alger moo waroon jowante contre RS Berkane li soxal demi-finale bu coupe confédération. ma indiwaat ci ay leeral jàpp leen club marocain boobee di RS Berkane ñoom kat dañoo yegg si foofa ci Algérie waaye autorité wooy njiit yu Algérie kat ñoo ne may yem na moom lañ war a sol seen ab jowante duñ ko nangu benn yoon ndax dafa am benn badaaxal politique mooy que voilà dafa am carte Maroc waaye kat carte boobee dañ cee boole waare saxaara bi am ñoom ñu koy xëccu ak buñ naan benn front Polisario bi nga xam ne Algérie ñoo leen indil ndimbal bu ko defee ñu am seen ab indépendance. ci noonee kat jàppale fédération algérienne bi ñoom aussi ñu dugal ci seen ab loxo ne mayo yooyu voilà duñ ko fa jowante benn yoon ñoom ñoo leen di jox yeneen mayo alors que kuréel bi ngeen mooy CAF ñoom depuis ndorteelu jowante yi coupe confédération bi autorisé nañ ko ne waa RS Berkane ñu dox ak seen mayo yooyu comme bi ngeen gisee ci image bi. ci noonee ñëw nañ ba ci match waaye amuñu mayo yuñ sol kon arbitre bi li mën a dem mooy mu def rapport waaye nag club boobee di RS Berkane ba nga ko ñu seen ay loxo dañoo dem ba foofee ca CAF réclamé ne kat ñoom ñoo leen xañ ñu jowante ci match boobee jàpp leen kon CAF jox na leen dëgg buñ soxandikoo ci kayitu xibaar yi RS Berkane de Paul Valère Bessène ñooy mujjee daan ñetti bal ci dara loole lañ naan forfait comme niñ ko fësalee kon jàpp leen kon dinañ teg ay daan club algérien bi mooy USM ginnaaw gi ba mu jalgatee règle yi nga xam ne CAF moo ko tëral lank ndaarekat du joxe ay mayo jàmbur ndax voilà nag ñoom jàpp nañ pour des faits politiques moo tax duñu mën a jowante ak mayo yooyee comme ni ko fësalee c'est une longue histoire nag boo leen tapé mën naa ne ci internet di ngeen ci am ay leeral Algérie ak Maroc comme ay xaj ak muus duñu laale fenn. waaye match retour bi jàpp nañ ko voilà ce 28 avril foofee ca Berkane ñu bàyyi coow loolee utali foofee ci Angleterre jàpp leen bu baax doon nañ doxal benn derby bi nga xam ne moom lañ gën a nemmeeku ci la nga xam moom mooy fanweer ak ñeenteelu bëccëg bu English Premier League bi mu doon doog ci Everton ak Liverpool ñaari stade yooyu leen taqale nag 983 mètres la comme li ngeen ko fësalee Anfield ak Goodison Park ci Goodison Park boobee la coéquipier yu Gana Gueye nag daan yu am solo waa Liverpool ñaari bal ci dara grâce à Braithwaite ak Calvert-Lewin sur corner wala bokk sur une coup de tête à la 58e minute et que Gana Gueye que dire de sa prestation vraiment énorme était partout. comme ni nga mooy que Gana Gueye quand équipe bi nga xam ne voilà dañoo dominer équipe bam là il peut montrer son talent waaye Sénégal problème bi nga am na ko comme ñu bëri ni ko jàngatee mooy que Sénégal mooy téye bal bi yeneen ñuy jouer bloc bas ba tax na jom du feeñ kon c'est un joueur bien voilà c'est un joueur bi nga xam ne voilà sur le plan défensif voilà il est solide ci ndam boobee nag dina leen may ñu espérer wala boog xaw a sori la nga xam ne mooy zone de relégation bi le premier relégable mooy Luton Town bi nga xam ne 25 points la am kon Everton léegi am na 33 points comme niñ ko fësalee et que foofee ci Angleterre nag voilà nag saison bi nga xam ne 34 matchs wala boog 34 journées lañ yamagul voilà bàtt nañ record bi mosuñu ko gëj ci ay buts ndax dugal nañ lu mat 1085 ci ay buts et que Liverpool malheureusement ñoom ñi nga xam ne voilà nag ñi ngi woon ci dina mucc ayib amaloon wala boog seeni supporters amoon nañ yaakaar lool ci ñoom waaye vera c'est fin d'une ère pour Jürgen Klopp bi nga xam ne dina fa ba comme niñ ko fësalee et que ñu descendre ci club bu Liverpool boobee ginnaaw gi dem Jürgen Klopp dinañ uttu kan moo koy remplacer ba ci noonee Fabrizio Romano ñu nekkat kuñ naan Arne Slot bi nga moo yor Feyenoord jàpp ne waxtaan di xuus nañ ci bu baax a baax et que voilà jour yi nga xam ne moom lañu dugg nag dinañ waxtaan ji la jëm ci fere yi nga xam ne moom lañ ko war a fay bu ko defee mu mën a bawoo fa ca Feyenoord buñ soxandikoo ci Fabrizio Romano moom mu ngi uyoo ci Arne Slot ma bamtuwaat ko. Manchester United ak waa Newcastle ñi nga dinante mbagg pour signer kenn mooy Adrien Rabiot gratuitement cet été Calcio Mercato moo fësal xibaar boobee Crystal Palace intéressé nañ benn transfert gratuit pour Wilfried Ndidi cet été bi nga xam ne ñi ngi fësal war na bawoo foofa ci Leicester waaye est-ce que dina yomb est-ce que Leicester bi mi ngi xëccu wala boog mi ngi ci yoon bu leer pour yéegaat ci English Premier League bi dina ko bàyyi ndax moom mi ngi def benn rôle bu am solo kat voilà nag ci seen ay performance yu mucc ayib équipe bi ci mujj dugaloon na contre Southampton Antonio Rudiger mu ne situation bi nga xam ne nag Chelsea mi ngi koy dund mu ne mi ngi am yaakaar que dinañ may temps kii nga xam ne mooy Mauricio Pochettino
et que joueurs yi nga xam ne ñi ngi fi nag voilà nag dinañ dimbal seen technicien argentin boobee voilà nag ñu nekk à la hauteur bu ko defee kat ñu génn ci jafe-jafe yooyu waaye pour la saison prochaine et que même en cas de victoire ci li nga mooy FA Cup bi Erik ten Hag voilà nag dinañ ko dàq foofee ca Manchester United cet été bu ñu soxandikoo ci Sën kii nga xam ne mi ngi ci yoon utu ko nag mooy Thomas Tuchel et que 4 buts en 3 matchs kenn du Ousmane Dembélé jàpp leen esthétique yooyu mu jóge ca Barça wala boog Dortmund ndax ay blessures moo ko sonal woon waaye mi ngi wane boppam ca Paris mujjee daan Lorient ñeenti bal ci benn ki nga xam ne aussi mooy Kylian Mbappé mu amal doublé comme ni nga ko fësalee def ay passes décisives jàpp leen bu baax moom mooy premier joueur bi nga xam ne am na 25 buts ci 4 saisons consécutives 4 saisons yu toflante. Comme niñ ko fësalee Kylian Mbappé aussi baat na record personnel mu réaliser la meilleure saison de sa carrière 43 matchs 43 buts mu amal 10 passes décisives. bu fekkee club bu Krépin Diatta ñoom aussi ñu ngi ci dynamique bu mucc ayib ñoom ñooy mujjee daan Lille bi nga xam ne gën na am nërmeelu jàpp leen bu baax benn bal ci dara loolee dina la may ñu gën a dëggal seen taxawaay pour qualifier Ligue des Champions la saison prochaine. ndax ñooy deuxième ca classement bi ak sax ñu retardé sàkkat bu Paris bi bu Monaco nërmeelu woon dinañ gàddu la nga xam ne mooy championnat bi. Olympique de Marseille malheureusement ñoom nag voilà ñu ngi yoot ba léegi dañoo arraché sax match nul à 10 contre 11 contre OGC Nice comme niñ ko fësalee ñaari bal ci ñaar et que Aubameyang nag voilà mi ngi def saison bu mucc ayib comme niñ ko fësalee ginnaaw gi ba mu dugalee mu am na nag 26 bi ama 10 passes décisives et que kii mooy Iliman Ndiaye voilà nag. comme ni que Moussa Sarr fësalee mooy que voilà il a habitude buy jouer di wàcce boppam boobee loolee lu mu war a corriger lool naam saison bu muy dund mucc na wala boog yéeme na lool waaye ñu koy encourager bu baax comme ni koy defee ci li nga xam ne mooy Nicolas Jackson ndax kat voilà nag comme ni nga wax ay Sénégalais lañu ek ils ont vraiment besoin de notre soutien. Clément Turpin mooy arbitré choc bi nga xam ne war a doon ci li nga xam ne mooy demi-finale. Bayern contre Real de Madrid pour rappel arbitre français boobee sélectionné nañ ko ci li nga xam ne mooy Europe bi et que aventure bu européenne bu Olivier Giroud voilà nag vraiment tout ça fin comme ni nga ko fësalee après ça Europe bi est-ce que sax du aj ay gorazam avec les tricolores comme ni nga ko fësalee voilà nag 713 matchs 284 buts 100 passes décisives jàpp leen bu baax nag mu doxal club bu ci mani Montpellier Arsenal Chelsea mi ngi foofee ca Milan et que fa la war a bawoo. ca Italie la ñuy desandi ndax Atalanta mooy mujjee daan Fiorentina ñeenti bal ci benn doole moo leen may dinañ doxal final bu Coppa Italia bi contre Juventus de Turin. ñu bàyyi Italie utali foofee ca Espagne kii nga xam ne mooy Xavi léegi voilà nag lépp yem nag ginnaaw ba mu doon amal waxtaan ak Laporta léegi dañ ko fay bàyyi nag pour la saison wala boog ba atum 2025 bu ko defee kat. wane fa lu mucc ayib et que pour l'instant voilà la nga xam ne mooy estafam voilà fasalu ko ay xibaar ne kat dina ci indi coppite et que Dani Ceballos vraiment kontaanu dara nekk ci nam foofee ci Real de Madrid ndax espagnol boobu temps de jeu bi mucc rek ba tax na kat voilà dafa bëgg bawoo bu ñu soxla ko ci relevo waaye club bi kat nee na du ko jaay ci kaw voilà nag offre yu mucc ayib ñu teg ko ci seen ab table. Javier Tebas ci ñëw Kylian Mbappé vraiment nag mu ne loolee une grande fierté la njiit bu Liga boobee mu ne vraiment il fait partie des meilleurs joueurs au monde kon kontaan na pour Real de Madrid bi xam ne géré nañ signature boobee malgré kat voilà nag ñu bëri yàkkamti woon nañ ko ak li ci jot a xew ci wàllu média mu ne xamul waaye nag voilà nag dans les années à venir wala saison yi nga xam ne moom la yóbbu moom mi nga xam ne mooy Javier Tebas mooy wax peut-être match yu Liga yi dinañ ko doxal voilà nag. foofee ci États-Unis xam nga ni léegi wàllum football wanaa ne enjeu bi mooy wàllum koppar ak sponsoring yi buñ soxandikoo ci Marca et que sax mën naa doon at saison 2025 2026 ñu mën a gis ay Atlético Madrid Real de Madrid foofee ci États-Unis Iker May Niang lay uyoo jàppaleen bu baax moom dafay boy ci club bi mooy Atlético Bilbao ginnaaw ba fa doxalee lu mat fukki at ak juróom ñi ngi fësal ne dina wéyale carrière am foofee ci MLS wala boog River Plate yi nga xam ne moo doon ay tànneefam ginnaaw ba mu jëlee Golden Boy mu teg ci Laurence Brissouk mooy prix boobee benn moom lañuy jàggale ki gën a xarañ ci atum 2024 kon voilà nag actuellement moo gën a jekkati pour gàddu li nga mooy Ballon d'Or 2024 kooku mooy Bellingham ndax kat liga bi farankulaay nan Real moo koy gàddu et que Real bu ci tegee li nga mooy Ligue des Champions ba et que ils ont les moyens kat moom kat mën na gàddu raaya boobee benn moom lañuy sargale joueurs yi gën a xarañ ci monde bi. Jorge Nuno Pinto da Costa président bu FC Porto
jàpp leen bu baax mu ne nag voilà lépp yemb na bu ko defee mu xaati damal contrat kenn mooy PP bi ajugul ay goraasam waaye ci kaw kon ñu folaat ko voilà nag loolee une façon de faire la campagne la ndax kat war nañ amal élection ce 27 avril xool ba xam kan mooy doon président bu FC Porto. joueur bi nga daan na wane boppam ci Liverpool daaw saison bi nga xam ne doxal na ko 35 match 13 buts 5 passes décisives actuellement foofee ci Al Hilal d'Edouard Mendy moom it mooy Firmino 19 match 3 buts et 3 passes décisives voilà nag mi ngi dund saison bu compliqué. ñi fësal ci këyitu xibaar yi voilà benn milieu de terrain bi nga xam ne amagul ñaar fukki at ak benn performance yi nga xam ne Lamine Camara am na ko nag voilà benn jour amu ko ci âge boobee comme ni ñu ko fësalee ndax moom. Voilà, il a remporté plus de duels lu mat 187 saisons clubam boobu di Metz kon ñu encouragé ko bu baax a baax ek sax clubam boobu ñu ngi génn ci zone rouge bi kon ñu ñaanal leen ñu bañ a wàcc mu wéyale ci Ligue 1 bi. RC Lens ñu ngi ci waxtaan yi bu ko defee ñu jënd 5 jours renforcer seen équipe comme ni nga ko fasee am nay Algériens ivoiriens ek nag ki nga xam ne jàpp nañ ko ci nag benn joueur sénégalais la un jeune défenseur de 20 ans bi nga xam ne mi ngi doxal foofee ca Borisov muy uyoo ci Sidi Ban ñu ngi fësal ne voilà moom benn polyvalent la aussi mën na jouer comme 6 kon kookee dinañ ci ñëw si yeneen xibaar gi leen ko xamale bu soxla ko ci foot mercato ko defee mu doxal foofee ci RC Lens comme ni nga mooy que sénégalais yi seen ay joueurs bëri nañ lool voilà dañoo tas en Europe et que am nay talent yi nga xam ne voilà nag comme ni ma ko fësaloon dinañ ci gën a def ay gëstu bu ko defee ñu xamale leen ko. Xavi dafay des foofee ca Barça est-ce que kenn mooy Mikayil Ngor Faye dina am chance bu ko defee mu am temps de jeu ndax saison bi gis nañ li nga moom lay wane ci Barça Athletic bi yéega nañ ko ci mel ne Koulibaly waaye moom amagul chance boobee comme niñ ko fësalee mooy que voilà ñoom dañuy compter ci Masia bi joueurs yi nga xam ne ñoom lañu formé foofee ñoom lañuy ëpp lu ñu may chance kon kenn mooy Mikayil Ngor Faye est-ce que du dund lim dundaat saison bii mooy que muy doxal ci li nga mooy Barça Athletic bi naam ñu ngi doxal ci D3 espagnol bi waaye li ci leer ba leer mooy que voilà ñu bëri nag bi ñu ko doon conseil mooy que mu seeti feneen bu fekkee Barça da ko door a tàddeel voilà on a vu pas mal d'exemples et que voilà jaruñu ciy ñëw kon club yéen bëggoon nañ ko ma rappel ko mooy Dortmund bi nga xam ne voilà baax na lool ci jour bi nga xam ne bëgg na évoluer wala boog championnat allemand bi waaye li leer ba leer loolee ci ay waxtaan lay aju kon gaañee ma la fa fay xibaar ji dañ jaajëfal ba beneen yoon sur le sport 221.